dal leen ak jàmm ci xibaar Djiby Gueye Ndiaye di protocole ci Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko mi nga xam ne rek jamono yi ma nga ca hôpital principal kon protocole bi rek ñuy woowe Djiby Gueye Ndiaye nga xam ne saa su ne rek moom moome dina ko gis kon Djiby Gueye Ndiaye moom ma ngay xam le ne kii di président Ousmane Sonko am na lu mu ko wax lam ko wax nag mooy ma ngay appelé patriotes yëpp rek ngir ñu mën a préparer li nga xam ne rek moom mooy parrainage yi kon loolu la Djiby Gueye Ndiaye di protocole Ousmane Sonko bi xamle léegi tey jii rek tombé ak mercredi 8 novembre kon mi ngoog Djiby Gueye Ndiaye moom ma ngay xamle yooyu les révélations pour rek ñu mën a wàcc lii di parrainage yi kon mi ngoog moom moo xamle loolu ginnaaw ba nga xamee ne rek moom saa su ne ma ngay gisante ak Ousmane Sonko ci hôpital principal kon bokk moom loolu la xamle jamono yi kon instant bi nag ñu bari ñi ngi rek am confiance que ne candidature Ousmane Sonko moom dinañ ko gën a xeex pour rek ki nga xamee ne moom mooy leader bi di Ousmane Sonko comme boog moom ma nga ci hôpital ba waaye rek ma ngay ñaax patriote yi ngir rek ñu mën a waajal jug ci parrainage bi.